soo demee ci bank ba simbeeku ay xeer dañ naan di amul ci soxla waxu ne baaxul de waa du ko jël dana nga yóbbu ci ñeeta wax ni jaar la nga xam boo ko jaay tawal du koy soxla te gis na ba nopp boo nekkoon yaagul dafa am soxla arif nag dafa nekk nit yow lu ci nag doon du nekk loo dégg gëm ko dafa am loo war a nangu ci sa xel ak loo war a mën bañ xel man damay wax tuutut ne saa yooyu waxee rek maa ngi jàngal fii may jaar lu weddi say wax ma ko gisul rek dëggal wax manuma ko weddi ci alquran manuma gis ci addit fon dëgg waaye du ma dégg mukk tel ma ne dëgg day def bala maa dëggal damay xam li may dëggal nattu ko jarabu ko essayé ko ba xam ne dëggal ma doo ko dëgg waaye waxee ñu ne moom la noonu askay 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 rek léeg-léeg dékku na askay lañu wax sa xam ko am na kàddu yoo xam ne boo ko xamoo doon askay waaye bu ñu tàmbi askay ngay dëgg rek dëgg ñu xel ya dëgg ñu xel ya day na nag kàddu ngay jibe xëy na moo leen di neex am na ñoo xam ne noo gën a ñàkkee ceggin finance rek gën ko ñàggee ceggin nit yàlla rek ñu jàmbaat la askay waa jaa nekk si dëgg du xam-xam du xam-xam ñàkkee ceggin nit yàlla yi ñàkkee ceggin finance bu fekkee mooy njàmbaar loolu du ak njàmbaar ndox la ndox la mënoo gën a ñu ne sëñ tubaax daal da ko gën a dof rek waaye bu fekkoon fit la ak njàmbaar tey takk saa ci moom la yem mais xoolal ni mu xarmaale yonte bi salaatu salaam xoolal ni mu xarmaale léppam ci saari ci mbaar yi te teggiin mbaar ci lépp ak ni mu ko ko jox yow na nga dégg loolu yëpp nga ñaay sànni ci àll ba sëñ tubaax sax xeet nga ko waaw dañu naan sëñ tubaax sax dafa ragal laalu dëgg gi waaw sëñ tubaax bu ragal laalu dëgg gi kon lan mooy dëgg lan mooy dëgg gi maanaam sa dëgg ak bopp kay ngay wax fay sëñ tubaax nga dëgg yàlla moom laan na ko ma yow na danga am sa dëgg bopp kon da nga mel ni da nga am sa diine bopp ko am sa diine bopp nag daa demal sa bopp ba xam fooy mujjeeg yàlla yàlla moom lu ne xaw na si moom moom loo fi dégg tey lu mu rëy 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 waaye waxoon ne mu mel noonu mbaan ko wax ni taxaw na ci kaw addina taxaw na man maay yonent yonent laa waaw monsieur li monsieur kalaat dégg nañ ko doon yonent jigéen la di te kat yonent boobu leen dem na ba day ci mboolam waree baree bare gis nga addina moo mel noona ku boo wootee dëgg ak boo wootee sa ñeen fekk lu ci waaye mën a woote mbooloo fekk la ci lu ci waaye mën a woote mbooloo fekk la ci xoolal ñuy wëyee ko fekk ah ñaat ñi lañ àndal tey ku ci wootoo stade ba tey nga fay sanko ah waaye ndax dëgg lañu woote soo wootee yow tudd yàlla tey ci stade bële ñaar ñu la si fekk xoola ñett ñi te yaa woote dëgg di kon addina moo mel noonu kon du mbooloo bët leen koy nattee déedéet waaye dëgg gi lañuy seet xam-xam yi kenn sax nag fa mujj ci ay fexe la am beneen waaye bu xam ne moom it dafa ne yonantu la ñëw takk monsieur Moussane mu boole seen doole attaqué yéen ci Arsène ak saaba yi ci lañ nekk ci lañ nekk ba saaba yi mu di leen rey dañ ko rey waaye laa suñu ko rey dañ def mbooloo bëri waaye ci dee ko monsieur Moussane Sall kenn kenn ana fu ñu bëgg a mujj fu mujj ana mu ban téer la si bàyyi ban xeeti jaamu yàlla si bàyyi dara effacer bu mel ni mosu fay jaar alayhi salaam da wax ni dañ dem ba ci jamono nit dana la ñëw di la laaj di la laaj di laaj ba laaj la ko bind yàlla laaj la ko bind yàlla lan nag maam bi ñaan ci yooyu jotul de fu yàlla jógee ak lu yàlla waaye ku ca dugg des ngay la boo xam ne ku ca dugg lab sa boola bi xalaw du foofa manama mi sañ toom ne booy fikkaral ci li yàlla sax waaye bàyyi leen yàlla jëmam boo ca duggee ci fikkara rek daf laay yóbbu ci xakk sa ngël mande yóbbu la ci lab yóbbu ci alkat ba tax foofu duñ ko laal ñu bëri rek teeku loolaa la rek am ñaar ku ñu wax masque ak xay jal yéen yaa ngi koy dindi
sey ñepp talibé la ci talbiya waji talbiya ko ba yobbu ko ci yalla waji yalla ñu dem di dem bam yag muñ mom ne yalla mu ñu fa loolu muñ yalla kim talbiya mom solo la gëna gëm yalla mom ndax li tekkel amal yalla gi dafa bari fi kulli sayyi ayatun tadullu ala anul wahid gis nga yalla amam bi likoy tekkel dafa bari lo xol mu tekkel amal yalla damay wax ne tout de ki ne gëmul yalla sax akay gëm na yalla da ko xamul ñepp gëm yalla parce que bo gëmé am nga ana kenn na xawma bi nga gëmé ne am nga kay rek nga gëmal yalla da xamul ko nak suñ na non ya sak do da nga nan de sakul fo bo ni ko la sak kon di tekkel yalla dafa bari damay wax ne lepp lo xamne boko xole buñ ne diw sax moko fi defoon nga ne dede yonentou sanga moko do nga ne dede nango kenn ku ko fi def gëmo ne kenn man nako def ci def lolé ko kay yalla ya xam nako tudde ya xam nako tudde ñun ñoko tudde yalla xam nga tudde lan noko mëna jappé yalla ngo moy ci def lu kenn man ta kenn duko defé asama ci tim so ci tim lo bari bari tax lo bari bari xam xam dem fu wala asman tiñu ko ndax ba dama sunu ko dafa gum nañ dem fo xamne asman amuko fa amu sax dara nga fa borom xam ko ne nihayatu kulli shay'in bidayatu kulli shay'in fo top mbir bam ñam fa rek xam lu fa tambale ko mbir xam la ngi tambale na ba tej na ma ta kon daira la daira bu botan gam ni tudé ko daira motam mari fay ni tudé ko daira mu ngi melni wurta ba rek ko bokko ñepp koy bokku wat ta kenn do xam fo tambalé ko yé non ñu bokké ko diko wër daira tu mari fa non la mel daira iman non la mel day maarifa non la mel nako bokku diko wër ñom non la ñu rombaté sa su ne nako bokku na té bu ñom ba ta ka bi gi ñi wër tuul ta waxtu wu ne ta man ko wëré fu ne ta bu gum li nak sa moy ta bu iman islam islam ta ba haqiqa du makka liñ cey wëré man na nek hul mak sa day ra lam sa yo koy wër rek dajak yonenti ya dajak awliyaawu demb dajak kep ko ma fa war rek da nga dajak mom en tekkanti ci war yonas bokku di war moy ñepp fay joxante loxo ñepp fay nek ben daaira bobu len hatta sa moy daaira goor yalla fu ñaar nekku taba ko genn taba kep la mom la ñepp di ko mag bako nak bi nak ndax bi mom lay jëmbal lo gis amna tak ne lo am sarihatu amna aqiqa lo am sahib amna batil sahib bo am batil tal man ko non kon go ko na kon motax li ngeen def moy xam xam fiir ni diw ñor mel ci am soow wala dox mel ko ci am soow ni la mel ci xam xam moy mandi nit mom ngay laal ni mom ngay ñam lu tuuti yépp bako da soom wa ci la joge dañ ci jaar tegge tuwa da kon bokk lolé ko ko yalla baxé ba nga yépp ko lan ci té moy sant yalla amna ko ci biir waxtan sant lu reey la way yégg koy ma war do am soxla ma fa jëgëna alhamdullah du bob du febar ngeen alhamdullah du bob way di ngay santé yalla bobu yékk yékk la bo yékk fa
motam wax toujours ne jambi lu ko yalla sante sa yum ko defé ba matal ko ta refetal ko lam ci wax te moy alhamdullah kessé rek ndax du lu yom ngima dal yalla digal lila yalla digal sa yoko jefé ta refetal digal nuko yalla bëggé bo ci neppé waxal alhamdullah am yalla dimbal yalla la yobbu way yéne nako te bëgg nako mu jëf ko lool am nak mag yi seen ñaanat seen nafi la yu bari ñu daan ci mujjé dafa fi subhanallahu wa ta'ala salaam nga ko def woon alhamdullah baat bobu la ci bëgg ru dugg ci lepp lu ñu dafa alhamdullah parce que ma tax ya ko ñu seen daan baaxu yalla gi la ñaakar kete ba bi jëf gi ñaakar jëf dafa tuuti ومن علامات استماد بالحمل نقص رجاء عند وجدان الصلاه الصلاه المنتنى كون مين نقص رجاء نقص رجاء نك تيفتا لا نغام نقص رجاء كون دو باخ الله عند سني عبد الله عند سني العبد تكون عارجي ني سماي جيل سماي كور سماي اسكال يا كوم جرا تقلو ما بين ما بين الحوار كون كوكو كاي موم يالوم تاجل wa qultu li sahbi wa sana zuki wa tuqa taqalu ma bayni wa ma bayni hawa am waxne sama deug addu sama ragal yalla sama jaamu yalla dof len ci mudi sama sokk bi la yaaka sama sokk bi la yaaka bo yalla ko ko yeg yalla ko dem yeg yalla yes no ni ko di ko dara ko bo bo lu ba ni defarat xelli bu baax legge xelli bu baax yo fat ci ye passe ci bu baax nali ak yere ni yaa ya sala ko baax ci yoon wi ak ci jëm ak li ñu tax moy li yalla gërum tay moy li yalla gërum moy yoonu goor yalla ye jitu hon ta laq ngeeramal yalla ci yoon wi li ko laqé won yoon wo li ci xofu da tek bu ñaari yoon xawma ko xamut waye ko xam xam nga ne ak sa ben yoon ndax ñamu doon degg ñep amu kenn ko xamna kaza dang ko naw ba yeesale ko sa bok ñamu doon degg ñep ci gaay yu bax le ak kaza amu kenn ko xamni ci dang ko ñe te mbax ci yow ngir li nga yeb da tey ñu yeb da nak kat kenn ku ne ci ñom ya mëna defaraat ak sa gannaaw mëna leer nak gannaaw wa di ñom ñoko ma kon lu reuy wa ko le ko lu sant yalla xam ko yalla samal ko ba waaw lay ci taxu sa yene won ak lam ca bëggoon ak fa bëggoon ma kenn ca dag mo yalla nangu ko te gërem ko ci zaid ak ci bati sa tay leen bu baax da defar bu baax fa sen nek soldari yalla yu leggel yalla ci xam xam ak ci diina lolé nak jum ci kay yi mu laaj ñu bayyi ko xam tawajal ko sa sunna gis nga nit ku gëm yalla du fi ragala baye lu nit di jeriñu amna ño xamne seen ñaaka gëm yalla taxna duñ samp garab bu jëm dewen wala bu jëm ay xat yi do wax nako ci bir waxam li ngay sa bu wër ni yow do ko fekke mais am ñu koy fekke di tax suba du raw ñu ñom xexu ñu xexu tay tegg di ne ak ci anam ñu ngi xex da nga ñoro tegg rek mo wër ni do ko matal waye sa morom bu ñe tegg ci rek morom bu ñe tegg ci rek motata yi ne bu ci nga xare gañ ni nak lo man ta matal doko def nonu tambali rek bu sa morom ñamoti foyam bu kenen ñe tek ko foyam bu kenen ñe tek ko bu yagge li bëgg ñu am ko way lo man ta matal doko laal lo man ta jël ñu doko def yo xana bo xel jël ñu war na kon nak xam xam ba ngum limu laaj ci ay jumtu kay ñu bayiko xel baax te jumtu kay yi dara wessu ci wala bok dara ëpp ci xam xam waaye dara ëpp ci am am xam xam ma biñ xam buy maari waaye xam xam bi nga xam ne waaye cale yëpp ko xam ne moom ngay dépanné oto xam xam bi nga xamee ni ñu dépanné oto jaan ko ba mokkan ko bu xam xam la boo xam ne mu ngi sa dënd yaa nga ànd moom koo jëf waaye cale yi na bu fa nekkul dara du baax bu fa nekkul dara du sotti
bare kon kele yi nak moy xam xam bobu le moy bi nga xamne dum tutay la pour dépanner auto moy ñu wara jangi nañ jangi sa français de arabe lepp ci bokk yi xam xam bu nek bu ko borom degge man ci xam na wara ben xam sa man ci liggéey la ba ci def moy am am nañ na go liggéey sa bañ ko yaa sa dafa def yoon yi dana bu ngi defé lañu war ci jëm ak suñu ndox du bay ci xel ya wa nak golof day na bay ci wuta moy tambale sa bop teralal sa bop teralal sa ngobot ku ci xaj bax na bu ci way jure xaj nga bolen ku ci xaj bax way bu nak bu ko xaj sa bop bu xam sa ngobot tax su bo day do na yaal ni yow ci keur bi soxna ci ya ko tay ci keur bi doom ya lan tay ci keur bi kon ya waraw ci dund fa xamno len tam no len gëna téralé yalla gëna mu sawat xamna